ngay bàyyi li nga doon def. L'art aussi est un outil d'éducation. Art dafay jàngale day xamle. L'art aussi est un outil de communication. ba tey jii fi toll nii dafa am théâtre communication même su ma jàppee ni sax tous les théâtres parce que xeet théâtre dañoo bari ça c'est un autre débat. Tous les théâtres pour moi sont des outils de communication. Moi le théâtre forum, moi le théâtre classique, le théâtre scolaire, le théâtre universitaire, le théâtre populaire, tous ces théâtres-là sont des outils de communication. Dans le théâtre forum, il y a ce qu'on appelle le théâtre de communication. Léegi nit a ngi bëgg jàllale rek communication ñu monter benn pièce uniquement pour jàllale communication boobu mais li ëpp solo ci loolu yëpp mooy l'art a de la valeur. Et l'art a deux valeurs fondamentales. La première valeur, c'est l'art donne du plaisir. C'est réel. Le plaisir de la curiosité. Et c'est une valeur. L'art donne du plaisir. Le plaisir de la curiosité. C'est pas pour rien, dans nos pièces de théâtre ou dans nos films, on cherche à créer des nœuds pour que le spectateur puisse être curieux, jusqu'à ce qu'on le tient en haleine dans nos pièces de théâtre pour que sa curiosité-là, nous pouvons finalement nous dénouer sur nos pièces ou sur nos films. Après mon rôle le plaisir. C'est un plaisir, c'est-à-dire que le gars qui vient chercher, qui vient voir du théâtre, il vient voir ça. Il ne vient pas voir du théâtre, il vient vivre une histoire. Et quand tu vis une histoire, tu passes par des émotions. Et ces émotions-là, c'est nous qui les donnons quand on est sur scène. C'est pourquoi je dis ça aux comédiens, on est les transmetteurs d'émotions. Dans le joylo, dans le rétando, dans le merlo, dans le titlo, dans nos pièces de théâtre. Mais beneen valeur art et pour moi valeur boobu moo ëpp solo mooy l'art rend visible l'invisible. Gis nga liy nëbbu ci askan wi yëpp nit ñoo koy génne teg ko ci kaw scène bi nit ñi di ko gis. Gis nga mag ñi bu njëkk bu daan waxtaan je parle sous le contrôle de Grand Matar Fall su ma nee mag ñi nag mooy je parle des religieux mooy suñu daan waxtaan toujours dañuy wax ne waykat ba nee na ils font appel à ce que le chanteur a dit mais ñoom bu ñuy wax waykat ba du waykat ba c'était taalifkat ba le poète moom la mag ñi daan wax te ba léegi ay chefs religieux ay nitu diine ñu ngi jël expression boobu di nga wax. Waykat ba kat nee na lii xam nga kawayoon bu leen gëniitoo nekkul la noonu taatagul bu leen gëniitoo mais affaire yi wax jooju mooy loo topp lu ne daag gis te boo moytuwulee boo la ngay gis noonu di ko topp boo ko gisee sa musiba ngay gis moo tax bu leen ko nit nekk bu leen noonu taatagul bu leen ko nit xoolal loolu way boobu bañ koy way waaye bala ngay xam la muy wax nga gëstu wax ja xoolaat ko pare ba xam la muy wax. Nous parlons toujours dans nos pièces de théâtre en parabole, dans nos chants, ci suñu ay taalif on parle toujours en parabole. waaye léegi su fekkente ne aar nag loolu yëpp am na ko est-ce que am aar amul pouvoir régler crise parce que crise lu koy régler lu waxtaan ndax ñun mënuñu amuñu argument pour waxtaan crise lu koy régler de communication. Est-ce que nous avons un outil de communication? Nous, on a ce pouvoir-là. Argumentation et communication, c'est ça qui règle les crises. Et ce pouvoir-là, c'est l'art. Salam alaikum wa rahmatullah. Adja, vas-y. Il dit toi, après il a dit préparer pour demain.
salaamaaleykum waaw moo la bëgg moon jiitu ci wax ji salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam lu jiital ci nuyoo bi sunu papa mu bëgg ko lool ndeysaan Pape Matar yal na yàlla guddal fan bi di nuyu Babacar Faye mi daane léegi wax na dëgg su waxee inspiré ñu bari ku dul man kese parce que dafa bëri ñoo xam ne ci keppaaram la ñu naatalee wala bokk fa la ñu rootee kon bu yëngalee ay xob wadd faaw ñun ñu for ci xob yooyu am luñ ci sànni loolu kese moo waral jël kàddu gi man nag sama intervention day ànd ak des questions yuy remettre en cause ñun suñu nekkin parce que bu ñu waxee le pouvoir du théâtre dans les moments de crise su ma juumul loolu mooy thème te crise nag suñ koy wax dafa yaatu dafa laaj pàcc yëpp bu dee dëkk la dañ naan dafa laal la ëpp ca région yi wala boog dafa laal lu ëpp ca conscience collective bu dëkk boobu te bu ñu wax crise mën na doon ci ay pàcc yu bëri certains te diront crise politique ñeneen ñi crise sociale peut-être ak crise économique donc yooyu yëpp ay sorte de crise la yoo xam ni boo ko tënkee crise nga ko mën a tuddee maintenant ban impact le théâtre war a am dans les moments de crise donc pour man wax ci loolu il faut me poser la question est-ce que le théâtre n'a pas failli à sa mission bu ñu demee ba am crise pour dire que ni si le théâtre a été bien pratiqué comme il le faut s'il a bien accompli sa mission sous toutes ses formes je pense que nous dem dans des moments de crise li ma bëgg wax foofu mooy su dee li ñu seen ci théâtre mu war a demee na noonu du ñu yegg ci moment yi ñu waxee crise ndax crise lu koy indi peut-être divergence d'idées mooy sama gis-gis wuute ak sa gis-gis wala sama nekkin wuute ak sa nekkin mën nañu loolu mooy les sources primitives d'une crise donc théâtre bu dee fa mu war a dugg fëgg bunte ya ak na mu ko war a fëggee def na ko duñu yegg ci moment de crise léegi pourquoi le théâtre existe et pourtant on a des moments de crise donc il faut se poser ces questions là pour man te loolu buñ ko dee wax le théâtre dafa am parce que ku ci nekk ak forme ba ngay wala boog anam ba ngay pratiquer sa théâtre ci zone ba nga nekk léegi nag est-ce que sama zone ni fa théâtre impact bi mu fa am est-ce que moom la am ci beneen zone que ça soit à Diourbel que ça soit à Thiès ainsi de suite mën na wuute te pour man pour que le théâtre mu ñàkk wala mu nekk obstacle face à cette crise là il faut que ñu am une philosophie collective du théâtre mooy mu am benn sur boo xam ni théâtre moom lay jébbalee ay messages am sur le plan national mooy mu am benn réception boo xam ni toutes les couches de la société loolu la ñuy jotee li ñu théâtre di wax te mu doon benn kàddu bu tënk boo xam ne ku ko dégg mu am benn yëg-yëg bu mu yee ci yow ku ne xam na ne liy merloo nit wala li koy kontaanloo ci yëg-yëg la te ñun ñëpp on est d'accord que ni théâtre ci yëg-yëg la nekk yëg-yëg nag li koy yee mooy ay kàddu yenn saa yi nga dégg dara mu daw sa yaram wala boog mu dawloo sa yaram yenn saa yi nga dégg dara mu yee fitna ci yow wala nga dégg dara mu yee naqar ci yow donc loolu ngay dégg nag à travers le théâtre pour man mu war a apaiser yëg-yëg yi ba mu doon benn yëg-yëg boo xam ne kenn du am sañ-sañ def lu jaaduwul dama seetlu te Babacar peut être témoin de cela pendant plusieurs années on a été pur produit de ce qu'on appelle le théâtre populaire te théâtre populaire sa mission sonal peut-être jaadul sax ma doon dugg ci loolu parce que Babacar Faye mi nga xam ne moom mën nañu au Sénégal actuellement c'est le détenteur du théâtre populaire loolu on est d'accord sur ça kenn werante wu ko ah kenn werantewul loolu waaw ça n'engage que moi léegi depuis des années ñu def théâtre populaire avec des thématiques yi ñuy jox thématiques yooyu c'était pourquoi c'était pour apaiser yenn fitna yi mën a yeewu on nous parlait de citoyenneté on nous parlait de civisme on nous parlait de respect de l'autre ainsi de suite donc yooyu noonu pendant des années ñu koy def
cible bu nekk la société en tant que telle. Donc at yooyu yëpp ñun ñu ngi def théâtre populaire di traité thème yi di ko jébbal société yi ñii naan bul sànni bul toj bul yàq ñii ne ku judd da ngaa war a am yi këyit ainsi de suite yooyu yëpp pendant des années et des années ñu ngi koy def maintenant ban impact la am ba tout récemment crise am nit ñi génn di sànni di toj li nga xam ne ñun ñoo ko moom. Donc est-ce que le théâtre n'a pas failli à sa mission? Est-ce que nous n'avons pas failli à notre mission initiale? Donc yooyu yëpp lu koy indi nag pour man il nous faut un message collectif qui sera transformé en une idéologie philosophique boo xam ni tous les structures de théâtre yi ciy yëngu bu ñuy wax wala ñuy doxal wala ñuy def des fabrications de pièces de théâtre ça va se baser sur ces principes là pour que une fois mu laal toute l'étendue du territoire ñun ñëpp mën a am benn gis-gis ci xew-xew bu ne. mooy si nos politiques da nga wax merci pour dag ma wala. ah d'accord pour man li ma wax dafa bëri pour man li ma wax dafa bëri si bu ñu nee ba il y a une situation ou bien une crise politique wala économique su fekkee théâtre na mu ca war a waxee na ko pour man duñ fa yegg léegi nag bu ñu demee ba yegg fa ban taxawaay lañ mën a am parce que je rappelle que ni moment yi ñuy sànnante xeer ak di toj est-ce que ñun amoon nañ possibilité def théâtre moment yi crise sanitaire bi ñëwee muy Covid est-ce qu'on avait cette possibilité de faire du théâtre? Donc foofu c'est quoi le pouvoir du théâtre dans des moments de crise? bu dee crise boobu bu amee yow tu n'as plus la possibilité de pratiquer yow sa activité boobu donc kon waroo xaar crise di ñëw kon ñun suñu mission ça doit être derrière cette crise avant la crise en tant que telle. Donc loolu laa bëggoon wax je vous remercie merci beaucoup. néeg bu amul fenêtre. acca maman Maguette. ñaar yëpp laay tey. ñaar yëpp lay tey. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di sant yàlla bu baax di gënu ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Serigne Touba. di jégalu kàddu yi may yëkkati parce que je pense que waruma sax di nuyu tonton Matar Fall bu baax di nuyu doyen Babacar Faye di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp di wax ni rek man su ma toogee ba ñibbi te ñuy wax ci théâtre te wax ma gi su ma ñibbee du ma nekk parce que je pense que théâtre fu ñu ciy waxee képp kuy artiste comédien am nga fa kàddu te je pense que li may wax nii dama jàpp ni rek mission la bu ma war a wax même bu dee benn mot sax ma sànni ko ci. dañuy wax ne moment de crise mais man je pense que balaa ñuy xool fenn crise nañ ko xool ko suñu bopp déjà parce que ñun ñëpp en tant qu'artiste comédien ku ci nekk traversé nga benn moment de crise boo xam ne personnellement théâtre am na lu bëree lu mu defar ci yow. donc crise bi comme ni ko suñu naataango bi waxee sànq mënuñu ko éviter parce que on vit avec àdduna lépp ay défi la artiste comédien bu ci nekk xam nga ni fi nga toll nii avant ngay pratiquer théâtre ak bi nga koy pratiquer wuute na lool maanaam crise sur le développement personnel théâtre daf koy faj loolu nag dama koy wax sous le contrôle du théâtre thérapeutique bi nga xamante ne que moom laa expérimenté ba jóge fa ma formé li ñuy wax Salam Théâtre donc théâtre dafay defar lu bëri bu weesoo nag crise bi nga xamante ne que personnellement ku nekk mi ngi koy traversé man personnellement damay wax ci sama xalaatu bopp su ma nekkee en moment de crise laay sa war a dem defi gi théâtre parce que moom may apaiser lépp lu ma mën nekk di ko liggéey sama xel day nekk ci lii nekk ci leen mais théâtre laay nekk suba ba ngoon dama xalaat sax samay doom te moment boobu moment lu bëri lay faj ci man te li may wax nii du man kese yéen ñëpp ku ci nekk je pense que am na moment boo xam ne leer na la ni ba nga jógee seen kër na nga fa jógee ak bi nga jógee seen salle de répétition wuute na loolu crise la ci nit ki def théâtre bu weesoo loolu mu nekk le crise ci biir kër gi théâtre jubale na ay couple yu bëri da ngeen di nekk xuloo seetaan benn pièce mais da ngeen di reetaan ba far juboo donc loolu crise la théâtre daf koy faj beneen bis topp mooy crise yi nga xamante ne que dafay am ci biir koñ yi damay wax ci contrôle Arona Mbodj may saluer ñoom waa Kaddu Yaraax seen initiative yi ñuy jël parce que je pense que au mois de mars demoon ngeen ci benn dëkk doon régler foofu benn crise boo xam ne dafa am ci diggante ay population théâtre moo ko réglé merci beaucoup ci Abéné la woon te loolu c'est pas la première fois je pense que tout le temps da ngeen koy def théâtre daf koy faj donc li théâtre mën a def bëri na lenn laay saluer mooy initiative bi parce que festival yu bëri dañuy dem kii nekk ci chambre bi kii nekk ci chambre B donc moment yi dañ ko war a privilégier parce que war nañ ci mën a jàng lu bëri dommage que nag da ngeen ko jox parce que maa ngi dégg mu naan na ñaar wax ñetti wax après dañuy dem ci spectacle yi
damay invité à ce que la prochaine fois mu gën a yaatu parce que kenn ku nekk ci ñun bu waxee rek ku nekk mën na ci jàngat lu bëree di wax ne théâtre bii li mu mën a may nit oto ak kër ak xaalis moo ci gën a néew théâtre nit mën na cee xam yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñaan du doy di dolli ñaan rek yàlla na ko fi yàlla gën a bàyyi. ñi fi nekkoon ku ci mel ne Pape Demba Imam Mbissa nekk consort Pape waaw yàlla na yàlla xaare àjjana te yéexee di wax merci beaucoup ci li toog donc man lu ndaw rek Babacar Faye wax na lépp suñu jigéen bi wax na lépp aussi ak Saaxay waaw mais kii tontul na ma ko quoi on n'a pas failli ah est-ce qu'on a failli on n'a pas failli ndax lu mu dee bu dee 10 personnes nous les artistes comédiens on est arrivé à même bu dee ñett nit sax am na ci jëlee lañ leen ci lu bon yóbbu leen ci lu baax. ñoom la ne sénégalais askan wi pas ñun artistes yi mais ñuy seet nañ gën defaraat bopp yi te di ñuy déglu ni ñu war a dégloo mais ñu ci mission bi xëy na jotaguñ fi ñu war a yegg mu doon 10 def nañ 4 yi 6 bi di sa ëpp yàlla ñu yàlla gën a may kattan ñu gën cee nekk bu gën a mën a jot suñu mission mën ko eggal. ba man li ma wax rek mooy di remercier Arona Mbodj ci dafa def loo xam ne da ko xeeb mais dafa rëy ci ñun y a combien de troupes au niveau national au niveau surtout si Dakar parce que festival Arona Mbodj ñëppay ñëw mu bàyyi ñëpp def ñun ak pas invité d'honneur donc loolu dañ ko ci remercier bu baax a baax daf ko ndaw ci moom mais dafa rëy ci ñun ndax ñun bokk nañ ci tur bi gën a ndaw ñu demee tey ba moom fi mu toll ci théâtre jël bësam festival 8e édition def ñun invité d'honneur dañ naan yàlla na ko yàlla fay. amiin loolu mu def noonu ñëw ci ñun vraiment dañ suñu xol dafa sedd. kontaan nañ lool et puis li gën a neex mu def ko ci eeru suñu président bu bees mi Moussa Diallo. merci beaucoup li mooy premier génn bu ak pas génn ci eeru Moussa Diallo président ak pas donc loolu laa bëggoon wax mu yóbboon ci ak pas. merci loo xam ne fa la ma yeggal ko en tout cas merci beaucoup. merci beaucoup merci Adam. merci beaucoup Alassane bien Alassane merci. Alassane Cissé Ndande Fall. Alassane Cissé Ndande Fall oui moom mooy président Ndande xale yi Ndande Fall sama booy la mook booy Matar Fall samay booy lañ booy Pen booy Dia ñoom ñëpp samay booy lañ. salaamaaleykum mbooloo mi. maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam donc di présenté wu Alassane Cissé donc di teewal fii waa Ndande Fall. di remercier aussi Arona Mbodj à travers waa bët. ci 8e édition bi di leen ñaanal ñu commencé ko ci ak jàmm jeexale ko ci alhamdulilah rabbil alamin donc pour revenir ci thème bi le pouvoir du théâtre donc face au moment de crise donc ku wax crise moment de crise c'est l'obscurantisme ku wax crise c'est un moment d'opacité te am na benn l'adage buy wax chaque génération dans une relative opacité doit choisir sa mission, l'accomplir ou la trahir. te ci moment yooyu artiste bi mission moom mooy lan trouver un début de solution pour la crise te yaakaar naa ne artistes yi loolu ñu koy def parce que un diagnostic du problème, dénonciation du problème et proposer des solutions ñu koy gis à travers suñu écriture dramaturgique ñu koy gis à travers suñu prestation parce que à chaque fois bu troupe yéegee dina fa jouer loo xamante ne ñi ñëpp dinañ acquiescer dinañ d'accord ba ay applaudissement moom moo koy évaluer kon nag benn mbir kay moo am nan la ñuy def ba solution yooyu nga xamante ne préconiser nañ ko mu yegg ci population bi donc foofu pour répondre à Sidi certes les responsabilités sont partagées nu ñu def ba mu egg ci askan bi mooy suñuy théâtre yi fan lañ koy jouer lan mooy cible bi ba fan la ñu war di egg man de en tant que jàngalekat dafa am loo xamante ne mission la boo xamante ne dama koy sasoo mooy théâtre bi buy commencer ci école yi te yaakaar naa ne ku nekk jàngalekat gis na programme yu mujj yi ne inclure nañ maintenant le théâtre ci biir njàngale mi donc tey génération bi nga xamante ne à l'élémentaire yaa ngi koy yee di ko tàggat à travers le théâtre yaakaar naa ne bu màggee dina nekk le citoyen modèle qu'on rêve donc maa ngi gàttal di jaajëfal. merci beaucoup. merci Assane Ndande Fall Atia et Babacar. nuyu ñëpp. rawatina soxna Maguette Mbaye ñoo ngi lay ziar. Mbaye ceeb gëj a gis a tax xàmmeetuñu kenn waaye ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. nu wax ni
ana ban kattan la artiste de am ci jafe-jafe amee ma ne art c'est la miroir de la société muy seetu àdduna war na kat bu jafe-jafe amee nga ni jàkk aar xool gis sa bopp xool nooy defaroo nooy dëxañoo nooy woddoo waate kon aar lu am solo la ma tuddee ko kat aar bi mooy ndey ji seex waaye ay seex kat bu ñuy jooy ngir bëgg a nàmp soo jaaxaanee ñaari ween yi pàcc ku ne jël benn nàmp jàmm daal di am kon kat aar bu jafe-jafe amee dina war a mën a jóg wane dooleem doole ge mooy lan mooy dëggu dëggal fulaal faydaal ma fekk ci Sidi Ndiaye ci li mu wax lu am solo boo nekkee seetu àdduna nu war a xool gis sunu bopp est-ce que waroo defaru laataa ngay tàllal nuy xool di gis li mu wax lu am solo la sunu wareef buñ ko jëfee gëm ko ndaxte sunu aaru léegi kat dafa xaw a am ay lënd war nañ koo seetaat bu baax ba mu gën a leer c'est vrai li mu wax man damay ànd ak moom bu nu nekkee ci sunu dëgg sunu fula sunu fayda xam ne mooy sunu jamaa li Maguette Mbaye wax ay oto kër moo gën a tuuti ci fayu aar man nañ cee am àdduna te fu nu nekk ñoo war a mën a doon chef man da fu ma nekk ci aar damay doon chef xaw ma nag ba ma nekkee ci seen biir ndax may seen taalibe boobaa nag dinaa doon ki gën a suufe waaye fu ma génn man chef laa fay doon te dama ciy dund dama ciy lekk dama ciy solo dama ciy naan wasalaam. merci beaucoup merci. dañuy wax ni weewu gar dëgg na wu jinax boo ko déggee rek mooy timis a ngi waaj jot kon dañuy gàttal rek dafa am lépp bu ma leen di léebal des fois nag Sénégal bu ñu waxee lépp dañu yaakaar ni dangaa war a lépp nit ñi ree waaye lépp dafa bëri ay façon te li may wax Bala Samb du question lépp la waaye dafa am ku ma ko wax te xamatuma kan la te lim ma wax mënuma taxaw ne leen diw moo ma ko wax moo tax ma jaare ko foofu muy lu am solo ci diggante crise ak théâtre nee na dafa am benn président bu dëkkam amoon crise bu metti nee na mu woo théâtre kat yi ne leen bind leen ay pièces ci crise bi am nee na gars yi bind pièce mu ne bu ngeen paree ngeen def ci solution bi gars yi def pièces yi ba pare ne crise baa ngi nii waaye lii mooy solution bi nee na mu jël ko yóbbu ko ci assemblée bi ne gars yi problème baa ngi nii solution baa ngi nii lii yëpp ay problème la ci problème yi am waaye lii yëpp ay solution la ci solution yi am mooy groupe bi nga xamante ne ku nekk indi nga sa solution ne yoon bii moo gën a gaaw pour solution bi résoudre kon am nañ ay solution yu bari mu ne gars yi seetaan leen pièces yi bu ngeen ci jógee am ngeen problème bi waaye am ngeen solution bi kon bu ma fi déggati crise bi ci nangam bi te ci ay théâtre kat la ko jaarale thème bi ñëw tey loolu ñëw sama xel te li tax ma ne leen dama leen koy lébal mooy xamatuma woon kan moo ma ko expliqué waaye waxoon na ma ni Senghor la te Sénégal la amee woon te mënuma wax ni diw moo ma ko waxoon moo tax ma jaaral leen ko foofu mais Bala Samb xoolal li nga xamante ne moom lañ def xoolal président bi parce que xam na ni député yi mënuñu yegg fi nga xamante ne askan ñu ngi fay yegg seen koñ député bi fi mu mën dem yow yaa ko ëpp fi nga mën dem député bi fi nga mën dem yow moo gën a bari fi député bi mën a dem am na foo xamante ne mu ngi xalaat ne su ma fa demee dañ ma woyaan ma joxe xaalis kon fii mën naa fi bañante yoruma am na foo xamante ne mi ngi xalaat su ma demee nit ñi dañ may wax nangam wala faraluñ sama parti moo dee dañ ma kon du dem te yow mën ngaa dem fépp artiste bi mën naa dem fépp artiste bi mën naa fekkee lu bari léegi nag kon solution bi ci bu crise amee buñ ko laajee comédiens yi ñun mën nañu génne solution ci crise kon lii ñu nga xamante ne moo am tey fii ci thème bi ñun ñoo war a wane crise bi waaye ñun ñoo war a wane li nga xamante ne mooy solution bi Bala Samb maa ngi lay jaajëfal timis dafa jot moo tax. merci beaucoup ma daal di jox Mouhamadane. rek ci nu si yàlla sédd as lépp daal ngeen jégal ma. Bon, pour dire, yaakaar naa ni la question pouvait être plus explicite, c'est-à-dire maanaam waroon na gën a mën a spécifique je veux dire mu gën a cadré wu ndax bu ma déggee sunu yaay ji lu mu wax sànq donc mu ñuy wax ci côté crise personnelle
crise personnelle mën naa ne la théâtre peut résoudre des crises loo xam ne crise personnelle la ci doomu aadama loolu théâtre mën na ko mais boo déggee Sidi Ndiaye aussi li mu wax moom tout d'abord daf la définiral ce que c'est une crise dans une société bu fekkee dañu jàngal ñun ñi l'art dafa nekk loo xamante ni c'est un outil de prévention mooy loo xamante day yëgle day prévenir day wax société wala gox ba mu ne ah bés ñi ci ay bés lii mën na fi am waaye lii bu fa amee it lii mën na koo saafara bu fekkee dañu jàngal ni l'art tamit dañu jàngal ni théâtre wala art de manière générale dafa nekk une miroir de la société maanaam booy xool théâtre da nga war a gis société bi bu fekkee dañuy jàngal loolu mën naa jàpp ni boo mu tuddee maanaam ci jamonoy crise naka la art mën a doxee wala théâtre naka la mën a doxee boobu mën naa jël crise de manière générale donc pour dire que ni rek le comédien ou bien nit kiy def art qu'importe ban art ngay def donc l'essentiel ngay véhiculer ce message à travers une communication et cetera utuñ koy defee bëri na donc waruñu xaar ba nga xamante ne nii crise am na au moment yi ñuy nekk crise ñuy véhiculer ay solutions non bu fekkee ni li ñuy wax ni outil de prévention la donc waroon nañu am xalaat wala gis-gisu prévenir suñu société wala prévenir gox bi ñu nekk de ce fait que ni bu crise boobu ñëwee mu nekk loo xamante nii bon comme boo xoolee bu ma sukkandiku ko ci li nga Sidi définir day nekk crise maanaam ci gàttal crise mooy loo xamante ni laal na une partie boo xamante ni ci société bi wala laal na ñu bëri ni ma ko mën a waxee ci wolof laal na ñu bëri ci société bi donc loolu mën nañ ko jàppee crise waaye boo xoolee li ndaw si développé li suñu yaay ji développé mu nekk loo xam ne crise personnelle la donc moo tax ma ni question bi waroon na gën a mën a spécifique ba nga xamante ni nii jiixi jaaxa doo am parce que kii bu développé crise de manière générale kii développé crise personnelle bien vrai que art mën a développé de quelque chose boo xamante ni nii yaa ngi ci nit ki la parce que ni nga maanaam yow mi amoon jafe-jafe wax communication en public wala yu demee ni ki noonu art mën na def ci yow loo xamante ni nii crise bu ne woon ci yow day dañ loolu le théâtre peut le faire muy art thérapeutique bi muy expliqué tout à l'heure mais moo tax rek ma ci gàttal ma doon wax ni rek sànni ci tuuti kàddu rek nii bu question bi gënoon spécifique dinañ gën a mën a xam fan la ñuy fondé suñu ay sujet donc ngeen baal ma. képp koo xam te ne mag nga di théâtre kat c'était une fois posé cette question là est-ce que ñun on a failli à notre mission Adam nee na on n'a pas failli parce que lu mu gàtt sur 10 on a réglé le problème de 4. Je pense que sur 10 si tu ne règles pas le problème de 4 c'est que tu n'as pas la moyenne et quand tu n'as pas la moyenne tu as redoublé donc defoo fi dara le problème fondamental du neex nag ci seen dégg-dégg mooy ni ñuy organiser suñu festival yi ñun ni ñuy organiser suñu festival yi moo dévier la cible bi ñun théâtre yi war a atteindre ñun ñëpp léegi bu ñuy ñëw ci festival création yi ñuy def day am thème dañ koy liggéey suñu ay gox def si suñu kéemtalaay kàttan mais bu ñu ñëwee lu fii ñu nekk nii waa population Guédiawaye lañ koy wan bu ñu waa Guédiawaye seetaanee baax na bu ñu seetaan suñu ngañ ni ndax xam nga lu ñu bëgg dañoo bëgg suñu yeneen morom artistes yi daaj ñuy xool ne temps yi waa Ndar taxaw ngeen. Nous n'avons plus de cible. La cible ce sont les populations. su fekkoon ne ñun bu ñuy dem festival bu ñu joué ñu am 100 personnes ñu ñuy seetaan 80 yi nekk population yoo xam te ne nekkuñ ci milieu théâtre 10 yi nekk festivalier là on aurait atteint nos cibles là à chaque fois bu ñu génnee benn thème daana jëm population yi daan leen wax suñu xalaat et nous arriverons à en convaincre quelques-uns. Le problème c'est que nous ne jouons plus pour les populations, nous jouons pour les autres. Nous sommes dans un système de concurrence boo xamante ni kenn mënul wax fu mu jëm ñun ñëpp tey jii boo xoolee bu ñu ñëwee ci festival bi mu am benn pièce bu def buzz 1 an après toutes les pièces de théâtre vont ressembler plus ou moins à cette pièce de théâtre là qui a fait le buzz
Donc nous ne travaillons pas pour les populations. Et nous avons failli. Je pense que nous avons failli.